amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. fal bi ñu fal Samba Ndiaye ñu bëri ci patriote yi di ko naqarlu Ousmane Sonko yëkkati na ci ay kàddu. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu Archi TV di fi taate ni ay xabaar ñu ngi leen di fàttali ngeen wii di abonné te activé cloche de notification bi mooy tax lépp luy jaar fii ngeen mën a bokk ci ñu koy njëkk jot comme niñ ko waxee sànq rek moom ki nga xamante ni mooy wuyoo ci Samba Ndiaye ñu bëri ci patriote yi ginnaaw bi nga xamante ni rek kii di président dal dina koy nommé ginnaaw bi nga xamante ni rek nommé nañ ko moom kii di Samba Ndiaye bokkoon ci parti bi dem war la bokk parti bii di APR ñu bëri ci patriote yi di ko naqarlu dem bay génne sax ay vidéo yoo xamante ne rek moom mi daf ci doon wax kii di leader bu Pastef wala boo président bu Pastef di Ousmane Sonko ay kàddu yoo xamante ne rek kàddu yu ñaaw la loolee waral ñu bëri ci patriote yi di naqarlu fal bi nga xamante ne rek njiitu réew bi daal dina koy fal moom ki nga xamante ne rek moom moo di Samba Ndiaye bokk ci ñi doon xas kii di Ousmane Sonko ba ni sàkku sax ni na démissionné wala sax kii di président dal di dindi décret bi nga xamante ne rek moom moo ko fal ñoo ne ci patriote yi dem bay wax sax ni lii day niru ñàkk respect ak it maanaam ñàkk respect ñi nga xamante ni ñoo faatu ci combat bi nga xamante ni ñoom bi ñu koy xeex ba faatu ci kii di Samba Ndiaye daf leen doon ree ak doon saaga seen leader Ousmane Sonko nag yëkkati na ci ay kaddu ci tënk rek li nga xamante ni moom la wax moom Ousmane Sonko en tant que président parti Pastef mu gën a delloo si ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di patriote yi waaye itam gën leen a may confiance xamal leen di leen kat ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakken ci combat bi nañ fexe ba maanaam jox na leen garanté xamante ni daal deesu leen bàyyi noonee te moom Ousmane Sonko mu ngi koy garanté loolee maanaam amul kenn koo xamante ni rek ni ko ñenn ji waxee ku dee perte nga noonee ni la mbir ma di demee moom Ousmane Sonko mu dal di tëj rek wax ji ni kat ginnaaw lu matul ñaari fan wala ñaari fan rek dox suñu diggante ak li nga xamante ni moo di campagne électorale bu législative anticipé yi war a am ci le 17 novembre atum 2024 moom Ousmane Sonko muy xamal kat ñii di patriote yi ni kat bu leen tàbbi ci piège bi maanaam fexe ba débat bi ngeen sensé ko jëmale ko ci benn nit boo xamante ni rek dañ koo fal mu ni kat moom Ousmane Sonko ci fin mu ngi leen di ñaan mbooleem patriote yi moom militant ak sympathisant yu Pastef ñu gën a concentré wu waaye itam gën a mobiliser wu ngir rek ñu mën a campagne bu mucc ayib waaye itam mën a gañaay boo xamante ni bu leer lay doon loolee may leen majorité boo xamante ni kat absolue lay doon ci assemblée nationale ngoonu le 17 novembre atum 2024 kon daal buñ ko tënkee rek loolu mooy wunnuy li nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko wax ci tënk mooy gën naa confirmer xamal patriote yi kat ni li ngeen jàpp ni kat ñi dee dañoo perte wala li ñenn ñi doon wax ba ngeen leen ciy bëgg fekk si loolee nekkul loo xamante ni dafay am waaye itam mu xamal leen kat débat bi ngeen topp nekkul débat boo xamante ni war na leen a maanaam war naa ngeen ko concentré wu ci débat boobee fàtte li nga xamante ni moom la ñuy dëgmal muy lu am solo lu de mat ñaari fan rek dox suñu diggante campagne législative moom Ousmane Sonko mu di leen ñaan ñu gën a mobiliser wu waaye itam gën a concentré wu ci li nga xamante ni moom la ñuy dëgmal ngir ñu mën a am assemblée boo xamante ni kat ñoom dañ fay am majorité jërë ngeen jëf